bu dee dañoo nekkoon ci port yi ak connecteur yi xam na ne écran yi ci wàllu écran yi am nañ ci waaye buñ xoolee tuuti loolu daan génne muy 14 day am sax tey nag ñuy gis écran daanaka ay écran plat yi léegi te duñ dugg ci différence bi comme analogue di da ngay jàpp ne li analogue la suuf ne digital ni mu mel pour nga jëli ko nga jéem a jëli diggante bi yeneen appareil yi ak machine bi ñu si njëkk am mooy HDMI muy high definition multimedia interface mu nekk câble boo xamante ne presque bëri na lool léegi ci moo xam buñ jëndee boo exemple boo jënd disque boo xam ne external moo nga xam ne avancé na léegi ak yeneen yu bëri daanaka HDMI nga fay fekk léegi moom lan moo ko ràññeel ak yeneen yi moom bokk na ci liñ ci mën a tudd mooy day doxal audio ak vidéo yëpp ak signal digital am li naan SEC remote control la nga xamante ne boo yoroon ab wala ab digital content production na de signal bi moo xam ci couleur yi la wala yu demee noonu am na si ay version yu wuute comme version 1.3 moom type C la yore version 1.4 nekk type xam ne peut-être version boobu lañuy soxla buñ soxla loo xam ne dafa jëm ci 4K wala Ultra HD nga xam ne 19 pin la waxoon nañ ko pin yi mooy comme yi ngay gis nii bu benn yi nii yéen wax 19 pin la yore type A connect moom nag nekkul ne benn société ko defar waaye ay société ko defar waaye nekkul loo xamante ne lu société bu neex jug rek jël defaral sa bopp bokk na ci ñu ko defar exemple wala ñi koy defar wala ñu ngi koy fekk ñu koy consommer ñu koy defar pour seeni ñuy consommer seeni produire Sony Panasonic ak Hitachi ak yeneen yu bokk ñoom bu dee DisplayPort mën na ne ñu ko développé mooy VESA moom nii lay mel wax nañ ne fi mu toll ci façon ay câble la nekk buñ ko tuddee yaa xam câble nga koy tuddee wala port wala connecteur SMI moom royalty free la mooy di ko mën a utiliser ku ne mën na ko utiliser bu nekk 20 pin connecteur am na ba léegi ci version boo xam ne moom la ñuy wax DisplayPort dual mode boo xamante ne dalay may nga connecté ci DVI-D ab dinañ si dikk xam na ak HDMI adapteur bu yoree adapteur bi pour daa am yoo xamante ne mënta connecté ak DVI-D wala HDMI pour ñu xàmmee ko bii ni ci kaw câble yi nii dañ ciy def DP++ am na version tamit yoo xamante ne Apple ñoo ko defar mini DP ak MODP bu dee Thunderbolt ñu ko développé muy ni nga ko gisee nii câble bi
benn daal périphérique interface wala fireware ci Apple station yi pour ñu ràññeele sa def muy lightning bolt icône mooy icône bi lañ ciy def li mel ne ak melax gis nga ko moom lañ ciy def moom mën naa jokkalante ba 6 appareil ci benn bus danga ko fay fekk wala yeneen écran yi presque fa bëri ñu ci écran boo dem presque léegi danga ko fay fekk muy di ay dafa bëri ay xeet moo tax pour nga xàmmee ban xeet la il faut nga xam pin yi ñaata la ak connecté bi nan la bu dee nag am na boo xam ne single wala dual link moom buñ ko utiliser dañuy jox more bandwidth bi muy joxe mooy ëpp ak yeneen yi peut-être sax moom lañuy gën a soxla buñ soxlaa benn résolution boo xamante ne dama bëgg mu weesu wala mu gën HDTV bi 1920 1220 résolution moom am na analogue et digital daa am yoo xam ne analogue am yoo xam ne digital signal yi digital la doon bu dee DVI ay bi moom day utiliser analogue et digital bu dee A bi kese muy A bi analogue lay utiliser bu dee D bi di digital rek lay utiliser moom nag bëri woon na léegi waaye léegi lan moo ko remplacer léegi moom lañu remplacer ak HDMI DisplayPort Thunderbolt foo daan fekk léegi DVI léegi na fekk HDMI ay DisplayPort ay Thunderbolt am na ci boo xamante ne tamit day compatible ak DVI-D comme image bi nii boo xoolee ci côté bi bañ utiliser adapteur câble am na utiliser benn adapteur mën nañ dugg ci HDMI dina ko mën a compatible ak DVI-D yëpp ay formule yu bëri njëkk danga ko ci seetlu ba léegi am na lu naan video graphic array mooy bii ni xam na moytuwut moo gën a siiw si lu bëri mu 15 pin VGA port HD 15F wala 15 ñaari lañ koy woowe boo ñëwee yi nga gis ni bañ ni 15 pin lay doon moom mën naa ne legacy la analogue video interface ci PC device si nga koy fekk xam nañ lay PC xam nañ connecteur bi nekk déjà yëpp HD 15M day ànd ak ay screw ay pont comme ça pont comme yii nii comme pont wala ay vis bokk ay vis yoo xamante ne danga ko viser pour mu tëye jëm connecteur bi ñu presque moom ngay gis in centrale yi ak machine yi ñu ngi lay koy jokkalante